yazaalu te du dañ kazalika naka noonee xataa yóbbu ya ba leeral alfajaru fajar ñëw na ci saxiixu Muslim Abu Hurayra moo nettali mu ne yonent bi day daa wax ne suñu boroom guddi gi boo ko defee ñetti xaaj su ñaar ñu wéyee ba mu des benn yàlla day wàcc ba ci asamaan si gën a jege àdduna di wax naa man maay buur ana ku may woo ma wuyu ko ana ku may ñaan ma may ko ana ku may jéggulu ma jéggal ko te loolu ko bi ci jóg noonu lay sax di ca sax ba kera fajar di fenk ba leer xam ne kon waxtoo mas naa fonk takk ko bu baax a baax te di ci bari la jéggaloo ko ñaan wa fii nekk na ci aydan ba tey xan abi darrin radiyallahu anhu anna unaasan naka ay nit min ashaabi rasulillahi ci sahaaba yonentu yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qaaloo waxoon nañu loxoo ñeel ko ne ko yaa rasulallahi yow yonentu yàlla bi dahaba demee na ahlu dusóori ñooñ koom-koom ya bi ujóori ca yool ya ndax yu salloona danañu julli kama nu salli ni ki nuy jullee waye soomoona te ñuy woor kama na soomu ni ki nuy woore waye tasaddaqoona te ñuy saraxe bi fuduli amwaalihim ci ndasiiti seeni alal xaala wax rasulullah yonente bi yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne awalay sa qad jaxala ndax defut allahu yàlla lakum ñeel leen maa loo xam ne te tasaddaqoona da ngeen saraxe bi ci moom te an yakoonu mooy bu nekkee bi kulli tasbihatin ci bépp sàbbaal sadaqatun sarax wa bi kulli takbiratin ak ci bépp kàbbar sadaqatun sarax wa bi kulli tahmidatin ak ci bépp sant yàlla sadaqatun sarax wa bi kulli tahlilatin ak ci bépp laa ilaha illallah sadaqatun sarax wa bil amri ak ci digle bil maaruf ci lu baax sadaqatun sarax wa bil nahyi ak ci tere xanil munkari walis lu bon ba tey sadaqatun sarax nee na ñenn ci saxaaba yonante bi dañu ñëw ne yonante bi nun day gaa yi am alal gàññe nañu nu ndax buñ dee julli ñoom itam ñuy julli buñ dee woor ñoom itam ñuy woor te ñoom buñ dee saraxe nun duñ mën a saraxe mboole bi alal jox daal ñoom daañu ko mën yokkoo ci tuyaaba te nun duñ ko mën yonente bi ne leen déedéet am na yeneen yu bari yoo xam ne du alal rek moo koy def am na yoo xam ne boo ko defee mu wecc saraxe niki sabbal mbaa kabbar subhanallah ba allahu akbar ak sant yàlla niki alhamdulillah ak laa ilaha illallah ak digle lu baax ak aaya lu bon mu ne yooyu yëpp yu leen ci def rek mu daal di wecci saraxe mel ne joxe ngeen seen alal al xaamuusu boo dee seet ci xaamuus nag day wax ne ad dasru baatub ad dasru almaalu mooy alal al kasiru ji aji bari ad dusóoru jéem waxoon ne zahaba ahlu dusóori daa bëgg a firi baatub ad dusóor mu lay wan ne la ad dusóoru baat bi jamxu la am na mufrat nag mooy ad dasru nag boo xool ci xaamuus da koy firee alal ju bari faslu li ab dog la ci zikri fadli zikrillahi ci tudd ngëneelal tudd yàlla wa salaati ak julli ala nabi ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wal istixfaari ak sàkku jéggal ñene bunt bi da ciy bëgg a baamu ngëneelul tudd yàlla ni mu réyee ak ngëneelul julli ci yonante bi ak ngëneelul jéggalu amma zikrullahi daal tudd yàlla fakka faako doy na la fii ci moom maa la nga xam ne taqaddama jiitu woon na zikroo tuddam nga awalal baa bi ci njëlbeenu bunt bi min àndahoo ci naka yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam xaala waxoon na ne xaala wax na allahu yàlla taxalaa kawe na ne anaaman inda zanni xabdi maa nga nekk fa njortal sama jaam bi ci man wa anaate man maahoo maa ngi ànd ak moom ida dakarani ndéem tudd na ma fii nafsihi ci boppam dakartuhu ma tudd ko fii nafsi ci sama bopp wa in dakarani ndéem tudd na ma fii mala in ci biir mbooloo dakartuhu ma tudd ko fii mala in ci mbooloo xayrun mu gën nit bi ci mbooloo moomee mu ma tuddee xaaluhu wax na ko fil xisnil xasin ci alxisul xasin nee na tudd yàlla moom teel nañ laa wax ci njëlbeen ne la woon bari na tuyaaba lool te bokk na ci li yonante bi xam ne yàlla day saa borom nee na man day saab jaam lam jot ci man rek ca laa koy fekk sama jaam itam su fekkee mi ngi may tudd maa ngi ànd ak moom yàlla ngi ànd ak moom saa yu nekk sax waaye àndu xaas kon lay doon mu ne su ma dee tudd ci boppam maanaam ci biiram di ko tudd ci ma tudd ci biiram di ma fàttali ko ci biiram di waxu ko ci mbooloo ñuy dégg ba fay ko noona tudd ko may itam ci sama biir su ma tuddee ci biir mbooloo ma tudd ko ci mbooloo moo xam ne moo gën mbooloo moom ma tuddee waqaala wax na fii ci moom ay dan ba tey mu ne wa fil xadis nekk na ci addis maa sadaqatun déet benn sarax afdalu muy gën min zikrillah ci tudd yàlla taxalaa kawe na mu ne addis ba nee na amul benn saraxe boo xam ne gën na tudd yàlla maanaam tudd yàlla moo gën bépp saraxe mbaa boog amul benn saraxe daal kon bu gën tudd yàlla wa fii nekk na ci mu ne
ala ukhbirukum ndax duma leen xibaar bi xayri a'malikum ci ngën ji seeni jëf wa azkaha te gën jaa sell seen inda malikikum fa aji moom seen mi seen borom wa arfahiha te gën jaa yëkkati seen fi darajaatikum ci seen daraja wa xayrin te gën lakum ñeel leen min infaqi dhahabi ci dundule wurus maanaam dépensé wurus wal fiddati ak xaalis wa xayrin te gën lakum ñeel leen min an talqaw ci ngeen tafeek aduwakum seeni noon fa tadriboo te ngeen di dóor a'naaqahum seeni doq ñoom noonu ya wa yadriboo te ñuy dóor ñoom it a'naaqakum seeni doq yéen ñii xaaloo ñu ne ko balaa aha kay yaa rasulallahi yow yonent bi yàlla bi xaala mu ne dikrullahi mooy tudd yàlla yonent bi dane woon saxaaba yi téema leen wax jëf ji nga xam ne moo gën ci mboolem jëf yi moo gën a sell itam fa seen boroom moo gën a mën a yëkkati seen daraja fa seen boroom te moo gën ci yéen sax ngeen di joxe wurus ak xaalis te moo gën ci yéen sax ngeen taseeg seen noonu muy noonu yàlla yi ngeen cawanteeg ñoom ay jeesi ñu ne ko ah kay loolu koy wax na ko mu ne loolu damay tudd yàlla wa fii nekk na ca mu ne mafalul lazi misaalum ka nga xam ne yazkur day tudd allah yàlla rabbahu kay boromam wala fii ak nga xam ne laa yazkur du tudd rabbahu boromam kooku masalul xay misaalum aji dund la wala mayit ak aji dee li weesu woon na ko da ko baamuwaataat yi mu weesu yëpp ba ci addis bi nga weesu yoo xam ne ko ci gannaaw nee na yonent bi da xam ne ne waaw misaalum ki nga xam ne day moom day tudd yàlla boromam ak ki nga xam ne moom du tudd yàlla boromam day mi ngi mel ni rek aji dund ak ku dee niñ misaaloon tee ku dund ki mooy misaalum kii tudd yàlla ku dee ki mooy misaalum ki nga xam ne du tudd yàlla wa fii nekk na ca mu ne laa yaqudu du jekki xawmun aw nit yadkuroona di tudd allah yàlla taxalaa kawe na illaa xafathum ndare mu peeg leen maanaam wër leen almalaykatu malayka ya wa xashiyathum te muur leen arrahmatu yermaane wa nazalat te wàcc alayhim ci seen kaw as-sakinatu ak dal wa zakarahum te tudd leen allahu yàlla fii man ci biir ña nga xam ne indahu nekk nañ fa moom ba tey addis ba nee na aw nit buñ toogee di tudd yàlla faaw malayka yi ñëw daal leen di wër yow baa di yàlla daal leen di muur ak dal wàcc seen kaw yàlla tudd leen tudd seen jëf ju baax ji fagaay yu baax ya nekk fa moom yàlla da leen leen xalantoo tudd leen daal wax jëf ju baax ji jëf daal fagaayam yooyee moom yàlla wa fii nekk na ca mu ne maa xam ne la jëfut aadami yun doomi aadama xamalan jëf an jaaju gën a musal laxoo ñeel ko min xasaabillahi ci bugalu yàlla min zikrillahi ci tudd yàlla ba tey mu ne doomi aadama amul jenn jëf ju muy jëf joo xam ne mën na koo musal ci bugalu yàlla ñi nga xam ne moom la ko ci tudd yàlla di musalee wa fii nekk na ci mu ne law an rajulan doonte naka waay fii hijrihi nekk na ci am ab penkam daraahimu ay dërëm yaqsimuhaa yooyu dana leen séddale wa aaxaru wala wa aaxara ak keneen yadkuru di tudd allah yàlla lakaana ko nekk azzakiru aji tudd ji afdala di gën ba tey nee na fekkoon ne kii dafa toog yor ay dërëm di ko joxe ngir yàlla kee moom toog di tudd yàlla du tee kay tudd yàlla mu ëppale daraja moo gën kookee nga xam ne moo toog di joxe ay dërëm wa fii nekk na ci mu ne ida marartum dem romb ngeen bi riyaadil jannati ci bëri àjjana fartaxoo for leen ca ay dër mooy ay jardin xaaloo ñu ne ko yaa rasulallahi yow yonentu yàlla bi wa ma riyaadul jannati lan mooy bëri àjjana xaala mu ne xilaqu zikri mooy géewi tudd yàlla ga yonent bi nee na woon bu ngeen rombatee jardin yi àjjana da ngeen ci jàdd wut ca meññet ma farte bu baax a baax ñu ne ko waaw lan mooy jardin yi àjjana mu ne mooy géew yi nga xam ne ñoo géew di ko tudd yàlla géew yi ñuy géew di tudd yàlla mooy jardin yi àjjana yi kon nag foo rombatee ñu jàng alxuraan mbaa ñu jàng xasaayit mbaa ñuy sikkar ak yu mel noonu te doxuñ ca dara lu aay kon say boo jàdd fa barkeelu ca wa fii nekk na ca mu ne maa min aadamiyin amul benn doomi aadama illa li qalbi yi ndare nga xam ne ñeel na xolam ba baytaani ñaari nekk fi ahadihima nekk na ci benn ci ñoom ñaar almalaku malaaka wa fi aaxari nekk na ci ba ca des a seytaanu seytaane te ida dakara dem tudd na allah yàlla taala kawe na xanasa mu suturulu maanaam mu làqu moom seytaane sax wa ida lam yadkur dem tuddut allah yàlla wadaxa kon teg a seytaanu seytaane min xaarahu aw sàllam min xaar na bu dee ci lu mel ne picc mbaa xeet yooyu
ganaar yooyu aw sàll lay firi mën naa nag seytaane amee lu mel ne sàll woowu xëy na fi xal bi ci xolam waswasate mu jax-jaxee la xoo ñeel ko nee na doomi aadama boo gis day mel ne xolam dafa am ñaari kër maanaam ñaari néeg benn ba malaaka féetewoo ko benn ba seytaane féetewoo ko léegi nag seytaane sa moom saa yi tuddee yàlla rek seytaane sa daw du am jeexit du am ak lor ju bari waaye nag su fekkee tudd yàlla moom seytaan day tàmbalee jaxi-jaxi ci biir xolam boole wa fii nag na ca mu ne man salla ku julli salaatal fajri julli fajar fii jamaahatin ci am mbooloo tuma qaxara toog mu jekki yadkuru di tudd allah yàlla taxala kawe na xataa tatluha ba fenk achams jant ba tuma salla toog mu julli rakxatay ni ñaari rakka kaanat kon mu nekk laxoo ñel ko ka ajjuy xajjatin di mel ne yoolub aj wa xumratin ak xumra taamatin buy aji mat taamatin ba tey taamatin mu yetti yoon wa fi riwaayatin am na ci beneen nett li mu ne in qalaba mu wëlbatikoo bi ajri xajjatin ci yoolub aj wa xumratin ak xumra addis boobu daa wax ne ku jullee fajar ci mbooloo maanaam julli suba gi tax muy wax ku ko jullee ci mbooloo toog nag di tudd yàlla rek ba jant bi fenk ba naa fi ne dagan nga julli ñaari rakka da nga am tuyaaba yi aj ak xumra yu mat da koo seetlee noonu ndax bëgg ñu fonk ko benn net li dane kon mu wëlbatikoo ak tuyaaba yi aj ak xumra waaye kon maxnaa yi benn la wa fii nekk na ci mu ne zakirullahi aji tudde yàlla fil xaafiliina ci biir way sàggan ñi bi manzilati saabiri nekk na ci wàccukaay aji muñ fil faarina ci way daw ñi ci xare ba nee na boo fekkee ñu sàggan ci tudd yàlla yow ngay tudd yàlla ci seen biir da ngay mel ne ñu doon xare ñee daw yow na nga taxaw dir xeexal noonu yàlla yi bañ a daw noonu la sax noonu yow mi nga xam ne yaay tudd yàlla ci biir way sàggan ñi noonu ngay mel ci tuyaaba noonu ngay mel ci wàccukaay wa fii nekk na ca mu ne maa min qawmin amul wenn nit jalasoo ñoo xam ne toog nañu majlisan ab toogukaay wa tafarraqoo te ñu teqalikoo min hu tukkee ca moom walam yazkuroo te tudduñu allah yàlla fii ci moom walam yusalloo te julliwuñu ala nabi ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam illaa ka annama tafarraqoo ndara mel ne ki dañoo teqalikoo rek xan jiifati ximaarin bàyyikoo ci meddum mbaam wa kaanate mu nekk xasratan di ak perte ba di réccu moom jataay boobee alayhim ci ñoom yowmal xiyaamati ci bis penc ba toll woon ci di wax naa aw nit saa yu ñu toogee ci jataay ba jóg te tudduñu yàlla julliwuñ ci yonante bi day mel ne dañoo bàyyikoo ci mbeddum mbaam te ne am mbedd lañ toogoon war ko te loolee kat muy jataay boobee daañu ko réccu lool bu bis penc dana doon ak réccu bu rëy rëy ci ñoom wa fii nag na ca mu ne inna xiyaara ibaadillahi naka tànnee fi jaami yàlla yi allazina mooy ña nga xam ne yuraaxoona ñu sàmmonteeg asam sa jant bi wal xamara ak weer wi wal nujooma ak biddi yi wal adillata ak tegtal ya li zikrillahi ñeel tudd yàlla taxalaa kawe na ba tey nee na ñi gën ci jaami yàlla yi mooy ñi nga xam ne dañuy sàmmonte maanaam di seetlu jant beeg weer wi biddi yi ndax bëgg a xam waxtu ñu war a jaamu yàlla moo xam julli la moo xam sikkar la xam nga jant bi bu dee ci bëccëg bi des koy gindikoo ci xam fu waxtu yi toll biddi ak weer itam bu guddee daañu ci xame ba tey fu guddi gi toll kon nag ñuy sàmmonteeg yooyu ngir xàmmee ci seen waxtu yi jaamu yàlla waaw ñooñu nee na ñooy tànnee fi jaami yàlla yi ñoo gën ci jaami yàlla yi wa fii nekk na ca mu ne laysa yataxassaru du reccu du metitlu ahlul jannati ñooñ àjjana illa saaxatan ndare aw waxtu marat woo xam ne romboon na bihim ci ñoom walam yazkuroo te tudduñu woon allah yàlla fiihaa ca moom addis ba nee na waa àjjana bu ñu xasee dugg àjjana leen képp la ñu rëccu mooy bañ nekkee àdduna waxtu woo xam ne daa dem ba jàll te tudduñu ci yàlla benn yoon wa fii nekk na ca mu ne ak siroo bari leen zikrallahi tudd yàlla taxalaa kawe na xataa yaqooloo ba ñu wax ne majnoon ki ab dof la mu ne nee na woon na ngeen di bari tudd yàlla ba ku leen gis ne kii dafa dof kii dafa tàggoog sagoom wa fii nekk na ca mu ne la an aquda bu ma jekkee maa xaw min ànd ak aw nit
yadkuruuna ñoom dinañu tudd allah yàlla min salaatil xudwati tàmbalee jullik suba xataa tatla bu fenk ashamsu jant bi ahabu moo gën a sopp ilay jëm ci man min an atiqa wala min an otiqa ci ma goreel arbaxatan ñeent min wala di ismaila ci doomu ismail ba tey wala an ak xuda ma jekki rek maa xaw min ànd aw nit yadkuruuna ñoom dinañu tudd allah yàlla min baadi salaatil xasri ci gannaaw julli takkusaan xataa taxaruba ba so ashamsu jant bi ahabu moo gën a sopp ilay jëm ci man min an atiqa wala min an otiqa ci ma goreel arbaxatan ñeent ñu wala di ismail ci doomu ismail mu ne addis ba nee na gannaaw bu ma jullee suba ma toog ak aw nit ma toogandoo ak aw nit du bokk di tudd yàlla ba jant bi fenk moo ma gënal goreel ñeenti jaam ci doomu ismail ba tey gannaaw takkusaan ma toog ma ak aw nit ñuy bokk di tudd yàlla ba jant bi so moo ma gënal ba tey goreel ñeenti doom ci waa ismail muy ñeenti jaam daal wa fii nekk na ca mu ne inna allah naka yàlla taxalaa kawe na amara digaloon na yaxya alayhi salaam ay ya amara mu digal bani israil bi xam si kalimaat ci juróomi baat min haa yooyu bokk na ca zikrullahi tudd yàlla taxalaa kawe na fa inna misla zalika naka kem loolee ka mis rajulin mi ngi mel ne kii kem ak góor xaraja bu génn na alxaduwu noon ya fii asarihi ci saawoom waaye mooy di ko xeñtu topp ay saawo mooy fam jaar mooy ay tànkam daal siraaxan mbir mu ñu way gaaw xataa isa ataw ba ñu dikkal xalaa xisnin ci sange xasinin suy aji aaru fa axrasa mu daal di aar mu daal di làq moom waa ji nafsahu boppam minhum ci ñoom ba tey kazalika naka noonee la laa yuxrisu du mën a làq maanaam du mën a denc wala du mën a aar nafsahu boppam mina seytaani ci seytaane illa bi dikrillahi ndara ci tudd yàlla taxalaa kawe na qaalahu wax na ko ad-Dimashqiyu fil xisni al-xasin li addis ba nee na su borom daa waxan Yaxya ne ko digalal bani Israil juróomi baat ya nag moom waxul yëpp waaye bokk na ca tudd yàlla bokk na juróomi baat ya nga xam ne moom la ñu waxan Yaxya mu digal ko bani Israil mu ne nag tudd yàlla googu dafa misaaloo ne waajoo xam ne ay noon da koo topp di topp tànkam ba fekk ko ci sëngi soo xam ne su aaru la dina mi ngi tudd yàlla day mel ne ku nekk ci biir sëngi su aaru duñ ko mënal dara waaye nag saa yoo xam ne tuddul yàlla rek moom jaam bi maanaam nit ki bu fekk tuddul yàlla rek seytaan daal di am ci moom aw yoon daal di mën a sàqi buntu ak si ci moom kon amal istixfaaru ndaal sàkku jéggal fa kafaaka doy na la fii tadlihi ci ngëneelam maa la nga xam ne qaddam naahu jiitaloon nanu ko min am na takfiirahu ci naka ak barilam wa takraarahu akuk baamoom yedd fahu day jiñ alhamma ñagg-ñaggi xol wal xasala ak njàqare kama zakarahu ni ki mu ko tudde al ashariyu fi kitaabi nuurayni ci kitaabu nuurayni maanaam téereb ak nuurayni nee na sàkku njéggal moom waxam nan la ne la baril ko ak di ko def ak defaat day tax doo am ñagg-ñaggi xol doo am njàqare wa fil xisni alxasin nekk na ci alxisni alxasin maa loo xam ne lafzuhu baatam mooy xaala wax na rasulullahi yonente bi yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wala si ginnaa ci nga xam ne nafsi sama bakkan bi yadihi nekk na ci loxoom law lam tudniboo doonte bakkaaru wuleen la zahaba kon demee allahu yàlla bikum ci yéen wala jaati kon mu dikkee bi xaw min ci aw nit yudniboo na ñun dinañu bakkaaru fa yastaxfiroona te ñuy jéggalu allah yàlla fa yaxfiru te muy jéggal lahum ñeel leen wala si ginnaa ci ki nga xam ne nafsi sama bakkan bi yadihi nekk na ci loxoom law lam tuxti oo doonte du ngeen mooy la jaa kon dikkee allahu yàlla te xaw min ci aw nit yuxti oo na ñoom dinañu mooy te ma yastaxfiroona topp danañu jéggalu allah yàlla fa yaxfiru te muy jéggal lahum ñeel leen ba tey wala si ginnaa ci ki nga xam ne nafsi sama bakkan bi yadihi nekk na ci loxoom law axtatum doonte moyoon ngeen xataa tam la aba feesal xataa yaakum seeni ñaawteef maa la nga xam ne bay na samaay nekkal diggante asamaan wal ardi ak suuf su mastaxfartum topp ngeen jéggalu allah yàlla la xafara kon mu jéggal lakum ñeel leen mu ne boo xoolee alxisnul xasin wax na ca ne yonante bi day moo waxan lii mooy sama bakkan bii de gin naa ci yàlla mi ko yore ne bu ngeen dul def bàkkaar itam su fekkoon du ngeen def ay bàkkaar
kon yàlla da leen fi jëlee andi ñeneen nit ñoo xam ne ñoom dañuy def ay bàkkaar di ko jéggalu mu leen di jéggal mu delluwaat ne waat naa ci ki nga xam ne saa bakkan mi ngi ci loxoom bu fekkoon du ngeen mooy faaw yàlla andi ay nit ñoo xam ne dañu koy mooy di ko jéggalu mu leen di jéggal delluwaat ne waat naa ci ki nga xam ne sama bakkan mi ngi ci loxoom te mooy yàlla su fekkoon da ngeen a mooy yu bare bari ba seeni ñaaw te feesal diggante asamaan ak suuf du tee bu ngeen jéggaloo rek yàlla jéggal leen wa fil xadis nekk na ci xadis man ahabba ku sopp an tasurrahu mu bégloo ko saxifatuhu téerib jëfam mi kay weñ bind ay jëfam fal yu ko fir nay baril minal istixfaar yi ci sàkku jéggal xadis ba nee na boo bëggee boo xoolee su kayitu jëf bu ëllëgee sa xol sedd fexeel bay baril jéggalu yàlla wa fii nekk na ca mu ne man istaxfara ku jéggalu allah yàlla xafara kon jéggal allah yàlla la wàññeel ko mu ne nee na kuy jéggalu yàlla di ko jéggal rek wa fii nekk na ca mu ne maa min muslimin amul benn jullit yaamal ba mën a jëf zamban bakkaar illaa waqafa ndare bu taxawee almalaku malaaka ma al muwakkalu ma di muñ wakiil bi ihsaa'i dunuubihi ci wàññi ay bakkaaram talaasa saaxaatin yetti waxtu bi ihsaa'i dunuubihi mën nga ne itam ci takk ay bakkaaram di ko bind ko takk talaasa saaxaatin fa in istaxfara ndéem jégalu na allah yàlla fii dambihi ci bakkaaram ba daalika boobee fii shay'in ci dara min tilka saaxaat ci yooyu lay waxtu lam yuqifu du ko taxawalaat xale yi ci moom yowmal xiyaamati bis penc lam yuqifu mooy yàlla du ko taxawalaat xale yi ci bàkkaar boobu yowmal xiyaamati mu ne nee na ab jullit saa yu defee bàkkaar suñu borom day wax malaaka mu ne ko toogal ñetti waxtu bala nga ko bind ndax xëy na mu tuub ko ci biir ñetti waxtu yi su fekkee jàmm ba jéggalu na bàkkaar boobu ci ñetti waxtu yooyee mooy ci biir ñetti waxtu yi yàlla baal ko bu noppi te bu ëllëgee bis pencee du ko taxawal naa ko bàkkaar sàngam ndax baalal na ko wa fii nekk na ca mu ne inna iblis naka iblis laanahu yàlla na ko doole rëbb allahu yàlla xaala waxoon ne li rabbihi ñeel boroomam xasa tedd nga wa jàllate mu màgg ne ko waxi zatika giñ naa ci sa tedd nga wa jalaalika ak sa màgg laa abraxu duma deñ uux wi di bewloo bani aadama doomi aadama yi maa daamat li fekk sax na al arwaax róoya fiihim ci ñoom fa xaalate yàlla wax la xoo ñeel ko ne ko mayit fa bi xisat yi giñ naa ci sama tedd nga wa jalaali ak sama màgg laa abraxu duma deñ axfiru di jéggal laxum ñeel leen mastaxfarooni li fekk ñu ngi may jéggaloo mu ne iblis daa wax ni yàlla ne ko waat naa ci sa tedd ak sa màgg ne doomi aadama yi daal li fekk seen ruu mi ngi ci ñoom mooy li fekk faatuwuñ ba roogu génn ba set ma leen di jéem bewloo ak a yàqal suñu borom ne ko mayit waat naa ci sa tedd ak sa màgg ne doomi aadama yi li fekk ñu ngi may jéggalu rek ma leen di jéggal wa fii nekk na ca mu ne maa min xaafizayni amul ñenn ñaar ñi aji wattu jëfi ab jaam yarfaxaan ñoom danañu yëkkati ilallahi jëme ci yàlla fi yow min ci ab bis saxifatan téereb jëf fa yaraate muy gis fi awali saxifati ci njëlbeenu téereb jëf ba wa fi aaxirihi ak ci mujjëm ga istixfaaran ak jégglu illaa xaal na bu waxee allahu yàlla tabaraka barkel na wa taala te mu kawe ne xad xafartu jéggal naa li xab di ñeel sama jaam bi maa la nga xam ne bay na tarafa yi saxifati nekk na ci diggante ñaari cati kayitu jëf yu lee nee na ñaari malaaka yi nga xam ne ñooy sàmm jëfi ab jaam bu fekkee ne jaam bi fexe na ba njëlbeenu jëfam tàmbalee jégglu la ca mujj itam di jégglu ni ki bis bi daal fexe na bu ubbi koo bis bi ak jégglu fexe bu tëj bis bi ak jégglu nee na bu yàlla xoolee kayitu jëf woowee malaaka yi bind gis ci ak jégglu ci njëlbeen nga gis ci ak jégglu ca mujj day wax ne kon baal naa sama jaam bi lépp lu dox ci diggante yaari jégglu yi muy jégglu gam tàmbalee ak jëm mujjee kon tuubaa taxee li man ñal na koo xam ne wajada fekk na fii saxifatihi ci kayitu jëfam istixfaaram ak jégglu kasiran guy aji bari kon nee na bépp jaam boo xam ne dana di bari ak jégglu buñ xoolee kayitu jëfam fekk ko ca kon kooku texe amee na ko kon moo am texe daal wa fii nekk na ca mu ne man istaxfara ku sàkkul jéggal lil mu'miniina ñee way gëm ñi góor ñi wala mu'minaati way gëm ñi jigéen ñi katabu kon bind allahu yàlla la xoo ñeel ko bi kulli mu'minin ci jëpp aji gëm ji góor wa mu'minatin ak aji gëm ji jigéen xasanatan aw yiw ba tey nee na saa yoo xam ne jaam bi
dafa sàkkul moroomi jaam ñi gëm moo xam góor lañ moo xam jigéen lañ ñoom yëpp mu sàkkul leen daal njëggal dañuy wàññi na jaami yàlla yooyu mu doon sàkku njëggal toll te yàlla rek xam seenu bariwaay ñu bindal ko tuyaaba ci toll noonu na li mu jaam ñi ñooñee muy doon sàkku njëggal bare rek noonu la ay yiwam di bare moom mi leen sàkkul njëggal wa fii nekk na ci mu ne àndahoo naka moom alayhi salaam jaahoo di këloon naka rajulun waay fa xaal te mu wax ne ko yaa rasulallahi yow yonente bi yàlla bi ahaduna kenn ci ñun yusuni bëgg na bakkaaru fa xaal yonente bi ne ko yëkkute bu def na bind bakkaar ba xale yi war ko xaala mu ne ko su ma yastaxfiru topp dana jéggalu minhu ci moom nag xaala mu ne ko yuxfaru def na jéggal la ñeel ko wa yutaabu te dee fi nangu tuub xale yi ci moom xaala mu neete ko fa yaaxoru te muy dellu wa yusni bi te muy bakkaaru xaala mu neete ko yëkkute bu def na ko bind xale yi ci moom su ma yastaxfiru topp dana jéggalu minhu ci moom wa yatuubu te muy tuub xaala mu neeti ko rek yuxfaru def na jéggal la ñeel ko wa yutaabu te dee fi nangu tuub xale yi ci moom wala yamallu te du yokkat allahu yàlla xataa tamalloo ba te ngeen yokkatee mais daa am benn waay boo xam ne yonent bi ne ko waaw su jaam bi defee bàkkaar nag mu ne ko yàlla bind ko mu ne ko su ko jéggaloo nag mu ne ko mu jéggal ko mu ne ko su delluwaatee ca bàkkaar ba nag mu ne ko ba tey ñu bindati ko mu ne su jéglootee mu ne ko ba tey yàlla jéggal ko te nangu tuub ga nga xam ne kon ci gàttal li fi nga xam ne jaam baa ngi yëg ne am na boroom bu wërta mooy saa yu ko mooy rëccu rek def la ca war ci rëccu ga ak tuub ga rek faaw yàlla jéggal ko te yàlla kon du doyal mukk ci jéggal leen li fekk doyalu leen ci jéggalu ko kon li fekk yéen a ngi jéggalu yàlla rek yàlla di leen jéggal wa fii nekk na ca ne yàqul day wax allahu yàlla taxalaa kawe na ne yëpp na aadama yow doomi aadama te bu boobaa doomi aadama yëpp dugg na ci innaka naka yow maa da aw tan yi li fekk yaa ngi may woo li fekk yaa ngi may ñaan war a jaw tan yi te nga may yaakaar xabartu ma jéggal lakk ñeel la xalaa maa ànd ak la nga xam ne kaana am na mi ngi ko tukkee ci yow wala ubaliitu du ma faale yëpp na aadama yow doomi aadama law balaxa doom te jotoon na dunoo bu ko say bàkkaar xanaa na samaay boxub asamaan si njobbaxtal asamaan daal su mastaxfartani topp nga jéggalu ma nga xafartu ma jéggal lakk ñeel la xalaa maa ànd ak la nga xam ne kaana am na mi ngi ko tukkee ci yow wala ubaliitu du ma faale mu ne yonent bi daa nett li waxi saa boroom waxi suñu boroom mu yàlla ne suñu boroom day wax ne yow doomi aadama li fee yaa ngi may ñaan ak yaakaar ma di la jéggal rek ka may ak lu mën di am nag ci sa moy ak sa dëng yi tutee rek ma lay jéggal ka may ne doomi aadama su fekkoon ne say bàkkaar dafa baree bari ba jot ñoo baxtani asamaan itam dutee boo jéggaloo rek ma jéggal la ak lu mën di am te du ma faale loolee nga def la mu bari bari dutee ma jéggal la ko ama duxaaw daal ñaan nag fa fadlu foo ngëneelam kama fi xisnil xasin ni mu nekkee ci xisnil xasin ay doon ba tey min annahu ci naka yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam xaala waxoon na ne adduxaaw ñaan huwa moom alxibaadatu mooy jaamu yàlla su ma talaa toog mu jàng wa xaala wax na rabbukum seen borom ne udduxoo nii woo leen ma astajib ma wuyu lakum ñel leen innal lazina naka ña nga xam ne yastakbiroon dinañu rëylu an ibaadati wal sama jaamu ak ayata toppal laaya ja te xaaju njëkk bi ci téere bi ñu xaaju jëm ci wàllu àdduna da koo bëgg a jeexale ñaan mu ne ñaan nag moom ngëneelam boo dee xool alxisnul xasin téere boobu dana ci wax ne yonent bi nee na woon ñaan daal mooy dëgg-dëgg jaamu yàlla waaw lam ne woon alxajju arafatu aj mooy arafa ngir leeral na ca arafa amee solo ci aj ba tey nee na ak ñaan daal noonu la mel ci biir jaamu yàlla yi daal jàng nag li suñu borom wax ne daal jàng laaya bi suñu borom wax ne dee leen ma ñaan ma leen di may ndax ñaan gi ak jaamu yàlla ñi nga xam ne nee na ñoo may réyloo jaamoo ko ñaan daañu dugg jahannama ànd ak toroxte say duxuloona jahannama daaxirina wa fil xadis nekk na ci xadis man futiha koo xam ne ubbeef na la foo ñeel ko fi duhaay ci ñaan minkum ci yéen futiha kon ubbeef la foo ñeel ko abwaabul ijaabati bunti nangu ñaan ga ni xadis ba nee na ko ci xam ne yàlla tawfiixal na ko muy bari la ñaan nga sant te xam ne ñaan gi moom faaw mu nangu ndax yàlla moom jeexaliwut te moo wax ne ñaan leen ma mu may leen ñaan leen ma may leen wa fii nekk na ca mu ne laa yarud du delloo alqadaa atte ba al mubramu ba di buñ xereñe illa duxaaw dara ñaan
wala yasidu te du dolli fil humuri ca dund ga ilal biru ndare njekk defal lu baax say waajur ak ña ko war a defal ci jege ñaale yeeg mbokk ci lidi muy albiru mu ne hadis ba nee na àtte bi yàlla dog ba noppi la nga xam ne moo ko mën a delloo ba mu bañ a sotti mooy rek ñaan maanaam yàlla mën naa dogal ab dogal boo xam ne su fekkee bokk na ci nga xam ne moom dana ko teggi soo ñaanee rek ñaan nga tax bu teggi ko mu bañ ko wéyal nee na itam li tax saw fan gudd ñu yokkal la sa gudd fan mooy rek defal lu baax say waajur ak say jegeñaale ak mbokki jullit yi wa fii nekk na ci mu ne laa yoxu ni du jëriñ xadarun wattandiku min qadarin ci dogal wa duxaaw ñaan nag yam naxu danga fekk mimma ci la nga xam ne sa la wàcc na wa mimma ak ci la nga xam ne lam yeen ci lu wàccut wa innal balaa naka balaa la yan siru dana wàcc fa yatalaqaahu tey taseeg moom ak duxaaw ñaan fa yaqtalijaani dañuy bëri ñoom ñaar ila yawmil qiyaamati ba bis penc mu ne wattandiku ab dogal du ci tax a mucc waaye ñaan nag moom mën naa fekk la wàcc ba noppi ak la wàcce wut maanaam la yàlla wàcc ci dogalam ci balaa mbaa lu ko nuru ñaan dana ci am njëriñ moo xam wàcc na ba noppi moo xam wàcce wut mu ne sax ñaan dana ci am njëriñ moo xam wàcc na ba noppi moo xam wàcce wut mu ne sax ñaan mën naa taseeg balaa muy wàcc bàyyi ko asamaan ñaan dogale ko ñuy bëre ñoom ñaar ba bis penc te balaa ba du wàcc xam ne kon ñaan am na solo lool wa fii nekk na ca mu ne lay sa fay un de dara akrama di gën a tedd xalillahi ci yàlla mi ne duxaay ci ñaan mu ne suñu boroom dara gënalu ko ñaan amul lenn loo xam ne moo gën a tedd fa suñu boroom ñaan kon ñaan bu fekkee néewuñu moo gën a tedd lépp fa yàlla itam daal amul leneen lu gën a tedd fa moom yàlla wa fii nekk na ci mu ne man lam yasal koo xam ne ñaanut allah yàlla yaxdab moo mere xale yi ci moom wa fii riwaaya din am na beneen nett li mu ne man lam yadduxu ko ñaanut allah yàlla xob bi ba mu mere xale yi ci moom mel ni ne kon ñaari wax yi ñaari nett lii ñoo bokk maanaa mooy yàlla dafa bëgg ko ñaan ba nga xam ne ku ko ñaanul sax mu mere la wa fii nekk na ca laa ta'jizu bu leen lot fi duxaay ci ñaan fa innahu naka lay mbir moo di lay yaxalika du alku maxa duxaay ànd ak ñaan ahadun kenn mu ne ñaan moom lu ngeen sàggan bu leen ca doyadi ngeen ko def ndax képp koo xam ne da nga ñaan rek faaw nga mucc waaw ñaan moom dees ko def ba noppi alku déedéet ñaan day tax a mucc ay am ba noppi mucc boole ci kon ñaan moom lu ngeen sàggan moom dee leen ko def wa fii nekk na ca man sarraxoo koo xam ne bëggloo na ko an yastajiba bu wuyoo an yastajiba bu nangoo allahu yàlla laxoo ñeel ko duxaaxoo ñaanam nga inda shadaa'idi fa tartar ya wal kar bi ak njàqare la nañ seetluwaat ba xam nag fañ ko bind ca cosaan la ndax nekku foon man sarraxoo koo xam ne bégloo na ko an yustajaaba bu dees wuyu laxoo ñeel ko duxaa'u xoo te tee maxanaay moom benn la waaye nañ seet ba xam loolu man sarraxoo an yustajaaba laxoo duxaa'u xoo ak man sarraxoo an yastajiba allahu laxoo duxaa'a xoo fal yuksir nay baril ad duxaa ñaan fi raxaa yi ci yolu muk dund maanaam ci jàmm ak neexit inda shadaa'id mooy fa tartar ya wal kar bi mooy ak njàqare la nee na koo xam ne bëgg nga boo tolloo ci tartar ak i tiis boo ñaanee yàlla nangul la dee ko ñaan jamono ja nga amee jàmm mooy jamono yi nga tolloo ci jàmm ak xéewal del bari la ñaan mooy tax boo tolloo ci tiis ak tartar itam yàlla di nangu sa ñaan wa fii nekk na ci mu ne adduxaawu ñaan silaaxul mu'mini mooy ngànnaayal aji gëm waaw ñaan mooy ngànnaayal ku gëm yàlla daal kon ñaan mooy ngànnaayal wa nuuru samaawaat te mooy leeruk asamaan yi wal ardi ak suuf ba tey ñaan
leerub asamaan ak suuf la wa fiihi nekk na ca mu ne maa min muminin amul jenn aji gëm yan sibu comme dana samp wajhahu kanamam lillahi mu jëm ci yàlla fii masalatin ci ñaan illa aataaha ndare yàlla jox ko ñaan googee iyaahu moom imma an yuxajjilaha benn mu gaawee ko loxoo ñeel ko wa imma an yuwaxiraha wala benn mu yeexee ko loxoo ñeel ko nee na bépp jullit boo xam ne dëgmal nga sa kanam yàlla di ko ñaan doo delloo mukk ak loxoy kese faaw mu may la mu lay may nag mën na koo gaawe mën na koo yeexe itam waaye faaw mu may la moom foofu nag fi la xaaj bu njëkk bi jëm ci shirkul jawaahir xaaj ñaareel bi nag nga xam ne moo jëm ci wàllu alaxira moom mooy bëgg a tàmbalee albaabu lii mooy bunt bi attaani di aji ñaareel fi axbaaril mawti ci xibaari dee wa axwaalil axirati ak mbiri alaxira wama ak la nga xam ne yataallaqu dana aju bi ci maa ci ñoom ñaar kon buntu ñaareel bi ci shirkul jawaahir moom day wax ci mbirum dee ak mbiree cee topp ci mbiri alaxira yi qaala taala borom bi nee na tabaaraka barkeel na maanaam màgg na allazi buur bi nga xam ne bi yadihi nekk na ci loxoom almulku nguur ga wa huwa te moom qadirun moo di aji àttan ala kulli shay'in ci lépp mbir allazi mooy ka nga xam ne it xalaqa bind na almawta dee wal xayaat ak dund li yabluwakumu ngir mu natt leen ayyukumu anakan ci yéen ahsanu moo gën a rafet xamalan ci jëf wa huwa te moom al-aziizu mooy aji tedd ja al-gafuur kadib jékkali waa kon suñ boroom dafa tàmbalee suratul mulki ne man yàlla maay ki nga xam ne maay ku màgg ki amee nguur man lépp sañ lépp maa sàkk dund ak dee xam ne doomi aadama yi jinne yi maa leen sàkk wàcce leen ci kaw suuf sàkk leen ab boo xam ne ci la ñuy war a deexee leen natt ba xam nag ana kan ci ñoom moo ci gën a rafet jëf maanaam moo ci gën a rafet pas-pas ci gëm yàlla ak topp ndigalam te jëmam rek tax moom nag mooy ki nga xam ne moo nag lépp dara tawu ko waaye nag ab jéggalekat la dooleem xajul ci kenn waaye nag ab jéggalekat la xaala wax na alxulama way xam ni ne almawtu dee laysa bi xadamin du ak ñàkk maxdin guy aji sell wala fanaayin te du ak jeex sirfin guy aji sell wa innama huwa naka moom inqitaahu taxalluqi ruuxi mooy dogu aju rooga bil badani ci yaram wa wa mufaaraqatun ci ak teqalikoo la wa xayloolatun tey ak diggale baynahuma seen diggante wa intiqaalun akuk taxu min daarin bàyyi ko ci kër ilaa daarin jëm ci ak kër wa tabaddulu xaalin ak soppiku mbir ilaa xaalin jëm ci beneen mbir ñu xam ne nañu deekat du rek ku dee daal na jeex tàkk-tàkk dara des sotti ja dee na rek mu jeex déedéet daanaka doomu aadama mën nga ne du jeex ndax yaram wi rek ay jeex waaye ruug gi moom du jeex dee weesuut aju gi nga xam ne moom la ruug gi aju woon ci yaram wi rek ñu teqale nag léegi ruugi yaram wi ruugi delluwaat fa mu cosaanoo woon yaram wi delluwaat ci suuf su bàyyi ko woon moo tax ñu ne kon ruugi teqali ko yaram wi mu bàyyi ko ci kër gi dem ci geneen kër lam doon dundi soppiku mel neneen noonu rek mooy dee waxuwa moom nag a'zamul masaa'ibi mooy gën jaare yi musiba yi waaye wa a'zamu la gën a màgg la gën a rëy minhu ci moom alxaflatu mooy sàggan xam fu walis ko nee na dee mën nga ne mooy musiba mi gën a rëy waaye am na lu ko gën a rëy lu ko gën a rëy mooy di ko fàtte bañ koo fàttaliku maanaam bañ koo bàyyi xel nee na moo gën li gën a rëy bañ koo fàttalikoo ko gën a rëy waxuwa moom ashaddu moo gën a tar min maa ci lépp loo xam ne qablahu nekk na ci ak njëkkam nee na mboolem lu waay daj te deexagul rek lu loola métti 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 na xam ne dee ko gën a métti wamaa la nga xam ne itam baadahu nekk na ci gannaaw dee ashaddu mooy gën a tar min fu ci dee bu fekkee ne kooku du borom yërmande yàlla itam yi topp ci dee ni ki xeeti tii ci bàmmeel ak te keroog mu dugg ci kenn ci yaari kër yooyu ci topp ñoo gën a métti dee kon dee moo gën a métti lépp lu ko jiitu waaye moo xaw a tane lépp lu ñëw ci gannaawam bu fekkee kooku du borom jagleelu yàlla ak yërmande
bu kooku dee borom yërmaane yàlla nag su boobaa moom deega ci boppam jàkkaarloo ga muy jàkkaarloo fa muy jëm yërmaane ja yi ca topp yëpp di daal di woyof lool deega woyof lool waxiila waxees na ne inna malakal mawti naka malaakam dee kaala nekkoon na yati di dikk jëxëran ci njëmmeer xataa lattamaxoo ba pes ko Muusa alayhi salaam wa faqaat mu fuq xëy na xoo batam fasaara mu mujj yati di dikk xofiyatan ci làqu wax ne malaakam dee bi bu masaa di ñëwal jëmm da ko daan ñëwal ci njëmmeer du làqutu mbaa dara dañ koy gis waaye nag ba mu ñëwee ci Muusa pes ko batam fuq booba la bàyyee njëmmeeral xanaa di làqu waaye wax ne Muusa kat pesu jëmmi malaaka ma ci boppam maanaam xam nga malaaka yàlla da leen may ñu mën a soppiku melowoo yeneen jëmm jëm melowoo nag moom la Muusa pes waaye pesu jëmmi malaaka ma ci boppam xam ne mooy jëmm dëgg-dëgg wa qaala wax na as-Suyuuti al imaamu Suyuuti fii Bushral Ka'ib ci Bushral Ka'ib bi liqaa'il mawlal Habib loolu la téere bi tudd téere bi daa tudd Bushral Ka'ib mbégum aji jàq bi liqaa'il mawla ci taseeg bu borom bi taseeg buur bi al-Habib bi kat bi soppee téere bi tudd noonu kon Suyuuti wax na ci téere bi tudd Bushral Ka'ib bi liqaa'il mawla al-Habib ne wa uxrija génneef na an Bilaal ibni Saïd jële ci Bilaal ibni Saïd ne annahu naka moom xaala wax na ne innakum naka yéen lan tuxlaqoo defu leen sàkk xam ne bu doonoon lam nag nga gën a leen rufoo waaye lan lañ ko def innakum naka yéen lam tuxlaqoo sàkkeefu leen lil fanaa yi ngir jeex wa innama xuliqtum naka sàkkeef na leen lil abadi ngir dappet wal xulóodi akuk béer walaakinakum waaye yéen tantaqiloon da ngeen toxu min daarin bàyyi ko ci kër ilaa daarin jëm ci kër waaw mu ne sàkku ñu leen ngir ngeen jeex tàkk daal di jeex rek faatu daal di soppiku suuf mu daal di jeex mu jeex déedéet man nga ne daanaka dañ leen sàkk ngir ngeen di wéy bañ am yemukaay ndax yaram wi rek mooy jeex ba pare ñu koy dellu si waat waaye roogi moom day bàyyi ko ci yaram wi rek delluwaat fa mu nekkoon dellu si fa ko yàlla lay jëmale bokk moo tax mu ne kon da ngeen toxoo ci kër gi dem ci geneen kër rek waaye du rek ku dee jeena wa qaala ibnul qayyim nee na li nafsi ñeel na bakkan bi arbahu dóorin yenti kër kulu daarin gépp kër ensamu moo gën a màgg minal lëtt yi ci ga nga xam ne qablaha nekk na ci njëkkam Sëñ Tuubaa ko daan tuddee ay dal ay wàccukaay xam ne kër moom yaar rek la benn muy àjjana mbaa sawar waaye li ko jiitu yëpp moom du kër ibnul qayyim ne nit ku nekk am nga ñeenti wàccukaay mën nga koo tuddee ñeenti kër al ula gu jëkk gi battulu ummi mooy biirub ndeyam maanaam biirum ndeyam bi ko yàlla njëkk a wàccee sàkk ko ci ba mat mu génne ko foofu mooy njëkk di ab dalam moom doomu aadama wa zalika te loolee mahallul xasri bérébu gaw la gaw mooy xatal wa dayx aku xat wal xammi aku naqar wa zulmati ak lëndëm xam nga ne biiru ndey dafa xat dund gu xat-xat gu lëndëm gu day waar la fay dund ba kër muy génn ak taaniyatu ñaareel bi haadihi daaru mooy gi kër allati gi nga xam ne nashaat sosoona min haa ci moom wa alifat haa te mu miin ko waktasabat te mu fàggoo fii haa ci moom alxayra yiw wa charra ak ay wa su génnee ci biirub yaayam nag daal di wàcc ci adduna sii muy këru adduna xam ne fi la sosoo maanaam mu dund fi ba miin ko ba jot fee def yiw wuñ koy bindal mbaa ay wuñ koy bindal muy yaar ak taalisatu ñetteel bi daarul barsax yi mooy këru barsax di ko ñetteel nag mooy bu faatoo bu wàcce ko këru barsax muy dund gi muy dund ci gannaaw ba mu faatoo diggante ba ñu koy dekkal ba di ko fay jëfam te muy dund gu yàgg te wax yi moom këru barsax googu aw saxu moo gën a yaatu min haasihi daari ci gile kër nga xam ne wa nisbatu haasihi daari askanu gile kër min haa ci moom te nisbati batnil ummi mi ngi mel ne askanu biirub ndey ila haasihi daari jëm ci gile kër maanaam ñi nga xam ne moom la kërub àdduna gën a yaatu sa biir bi yaay rek xam noonu la kërub barsax gën a yaatu àdduna waaw ñi nga xam ne rek moom la àdduna gën a yaatu biirub ndeyam noonu la barsax gën a yaatu àdduna ji mu bàyyi ko woon arraabixatu ñeenteel gi nag daarul xaraar yi mooy kërub sax ga daarul xaraar wa hiya moom aljannatu benn muy àjjana wan naaru ak sawara adxalanaa yàlla nañu dugal allahu yàlla fi ulaa ca ku jëkk ka wa ahaadanaa te mu musal mina taaniyat ci ku ñaareel ki waaw nee na nag loolu mooy kër dëgg-dëgg fa nga xam ne bu xasee dëkk bootul joxooti
waaw moom mooy këru àjjana mbaa këru sawara këru sawara mën naa mu dëkk ci ba wëlbati ko taxawaat ndax bu fekkee ku gëmoon yàlla la ñu ko fóotee lu tolloog la mu tooñoon mbaa yonante bi ramm ko njëgal mën na ko faa génne daal xamal na ci abañ a sax wala xaa ñeel na ko boo ko delloo ci bakkan bi wala xaa ñeel na bakkan bi kon noonu lay doon fii kulli daarin ci gépp kër min haasihi dóori ci lay kër xokk mun àtte wa sha'nun ak mbir xayru sha'nil ula mu dul mbirum ku jëkk ka am na benn yax buy def xayru sha'nil uxra lu dul mbirum ka ca des xam nga ñeenti wàccukaay la ba muy ñëw ci bi ci mujj waaw léegi nag mu ne fenn fu ci nekk bu fa doomi aadama tolloo na mu fay demee dana wuuteeg na mbiram di demee ca bu jàllee fa ca des xam nga ni ñu mel bu nekkee ci biir bi yaay wuute naag lool bu ñëwee adduna waaye bu demee barsax itam dana wuuteeg lool adduna ji mu génne woon bu demee àjjana mbaa sawar na mu gën a wuutee teeg ba sama ko jiitoo wa fii bushral kaib bi nekk na ci bushral kaib aydan ba tey mu ne ba axraja génne na ibnu abi dunia xan mursalin jële ci mursal xan xaamirin jële ci xaamir marfooxan hadiisu marfoox mooy bu ñu yëkkati ba ci yonante bi mu ne inna masalal mumini naka misaalum aji gëm fi dunia ci àdduna te masalil janini mi ngi mel ne misaalum mbéemur fii batni ummi yi ci biirum ndeyam isaa axruja ndéem génneef na ko min batnihaa ci biirum ndeyam ja bakkaa mu jore wa kazaalika naka noonu la al muminu aji gëm yaxruju day génn min dunia ci àdduna fa isaa afda ndéem àgg na ila rabbihi jëm ci boromam lam yuhibba du bëggati ay yarjiha mu dellu ila dunia jëm ci àdduna kama laa yuhibbu nit nga xam ne du bëgg al janilu mbéemur ay yarjiha mu dellu ila batni ummi yi jëm ci biirum ndeyam ne yonante bi nee na ab julit bu dee génn àdduna xëy na sax da koy xaw a tiis mu naqari ko waaye mi ngi mel ne rek doom ji génne ci biirum ndeyam xam nga day jooy ndax àdduna bi ñu door a dugg miinu ko woon biirum ndey ja la miinoon waaye xam nga bu yàggee tuuti ci àdduna du bëgg a dellooti ci biirum ndey ci xaj bi lëndëm googee ba tey ab ku gëm yàlla dëgg nee na mën naa bu dee génn àdduna mu xaw koo tiis tuuti ndax àdduna la miin waaye bu dee ci yërmande borom ak la ko boromam waajalal ci xeeti yërmande teraanga rek du bëggati mukk delluwaat ci àdduna nit nga xam ne liir boobee bu yàggee àdduna du bëgg a dellooti ci biirum ndey wa fii nekk na ci ay doon ba tey mu ne uxrija génneef na xam mursalin jële ci mursal xan xamar ibni dinaar jële ci xamar ibni dinaar ñu am rajulan naka waay maata faatu woon na fa qaalati wax rasulullah yonente bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ne asbaha xëy na haada kii murtaxilan di aji laxas min addunia bàyyi ko àdduna fa in kaana dem nekkoon na qad radiya di gërëm allahu yàlla xan walis ko fala yasurruhu kon du ko bégloo ay yarjiha mu dellu ila dunia jëm àdduna kama laa yasurru nit nga xam ne du bégloo ahadakum kenn ci yéen ay yarjiha mu dellu ila batni ummihi jëm ci biirum ndeyam dane am na boo xam ne daa am ku faatu yonente bi ne kii day bàyyi ko woon àdduna dem alaxira su fekkee yàlla gërëm na ko nag du bëgg a del siwaat àdduna dana gis loo xam ne dana ko doy ci teraanga xéewal loo xam ne du bëgg a ñëwaat àdduna nit nga xamee ne kenn ci yéen bu génnee ci biirum ndeyam ba xas min àdduna du bëgg a dellooti ci biirum ndeyam kii it noonu lay mel bu fekkee amoon na ngërëm fii laata muy dem du bëgg a del seeti àdduna wa fii aydan xaraja génne na alxakimu ak tirmidiyu fii nawaadiril usul xan anas njële ci anas qaala mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne maa shubbiha nuróolee fut xoroojul mumini génnuk aji gëm ji mu ne dunia ci àdduna illaa ka masali xorooji sabi dara lu mel ne ki génnuk gone rek min batni ummihi ci biirum ndeyam min zalikal xammi ci woowale naqar wala woowale tiis wa dulmati ak lëndëm illaa rawxi dunia jëm ci yaatuwaay àdduna wala nofalaay àdduna waaw mu ne yonante bi nee na woon daal ab julit bu dee génn àdduna jëm àlaxira li mel ni rek xale buy juddoo ci biirum ndeyam biir boobu nga xam ne xamoo lëndëm ak xat ak i tiis ñëw ci àdduna mu yaatu mi te féex julit ba tey noonu la te génn ci àdduna mi nga xam ne kasala bu xat ci moom dem ci àlaxira mu yaatu yërmande yàlla rek noonu de la mel wa amma fadailul mawti ndaal gënee li dee fakka faaka doy na la fiihaa nag moo gën a yàlla ci fii fakka faaka doy na la fiihaa ci moom qawluhu waxam ji alayhi salaam ne tuhfatul mu'mini mayub aji gëm al mawtu mooy dee
deekat nee na tiis na metti na waaye ay ngëneel yu bari la am bu dee ci jullit ba yonante bi wax ni sax dee moom ak may la gu yéemoo yéemu gu yàlla may ab jullit ndax dafay génnee ci tiis ak naqar yóbbu ko ci yërmande teraanga rek waxaal waxaat na aydan ba tey ne almawtu dee rayxaanatul mu'mini mooy gëttug ab jullit ni gëttu neexee ci boo ko dee fóon noonu la dee di neexee ci ab jullit dëgg-dëgg ndax la muy jàkkaarloo ci ngërëmul yàlla teraanga waqaala aydan almawtu dee ganimatul mu'mini mooy mànguk ab jullit maanaam dee xewal gu rëy la goo xam ne sonnoo ci bu fekkee ne moom mii dee ab jullit la kon xewal gu rëy la ci moom bu safaan ba daañu ko leeral ku ci nekk di ci ëpp dee mooy gën ci moom maanaam nag ku baax ki moom bu fekkee bu fi yàggee day gën di baax waaw kon xayrukum man taala xumruhu wa xasuna xamalu su boobaa kon kooku moom ak yàggam fi mooy gën ak wa fiihi aydan nekk na ci addis ba tey mu ne adduniya adduna sijnul mu'mini mooy kasob aji gëm wa sunnatuhu te moo di aw yoonam fa isa faaraqa ndeem teqalikoo naag adduniya adduna faaraqa mu teqalikoo asijna kaso ba wa sunnata ak yoon wa nee na adduna ab kaso la ci ku gëm yàlla te ab jaaruwaayam la day mel ne kon bu génnee adduna mooy bu faatoo tàggoo naag kaso ba tàggoo naag yoon moom nekkoon tàggoo naag jaarukaay ba daal wa fiihi aydan adduniya adduna jannatul kaafiri mooy àjjanay ab yéefar wa sijnul mu'mini te mooy kasob aji gëm nee na àdduna bu dee ci bi yéefar day mel na ci moom àjjana ndax ndegam moom bu fi jógee daa war a dem safara kon àdduna lu mu naqari ci moom day mel ni kon àjjanaam la waaye ab jullit moom ndegam ab dëkkuwaayam ndegam soob na yàlla mooy àjjana kon àdduna moom doon te amoon na fi lu neexit day mel ni rek ca kaso la nekk rawante na nag yu bari yi nga xam ne moo nekk ci àdduna ci xeeti jafe-jafe ñu ngi tiis wa innama mathalul mu'mini naka misaalum aji gëm fi dunya ci àdduna taxruju mbir moom dana génn nafsuhu ak ruuxam kamasali rajulin mi ngi mel ne misaalum waay kaana juñ nekkoon na fi sijni ci ab kaso fa uxraja te génneef ko minhu ci moom fa jaxala mu tàmbali yataqallabu di wëlbatiku wa yaftaxiru te mu damu fil ardi ci suuf hajja fu ko soob fiihaa ci suuf si waaw nee na bu ni ñuy mën a misaale daal ku gëm yàlla koo xam daa nekkoon ci àdduna su faatoo may sa koo misaale ku nekkoon ci kaso ñu génne ko ci nag mu amul yaatu fu ko neex rek jëm wa fii nekk na ca mu ne almawtu dee tuhfatun ak may la di kulli muslimin ñeel bépp jullit mu ne dee daal dafa mel ne may gu foor a foor la gu ñu may ab jullit bu dee jullit daal moom bu dee ñëwee ci moom day mel ne may nañ ko may gu foor a foor wa fii nekk na ca mu ne almawtu dee kafaaratun kafaara la li kulli muslimin ñeel bépp jullit nee na ba tey dee day far bàkkaar yi bépp jullit maanaam metti su dee yàlla da ciy faral bàkkaar bépp jullit wa fii nekk na ca mu ne maa min xaayibin amul jenn aji fàddu yan tasruhoo li dana ko neggandiku al mu'minu aji gëm ji xayrun ju gëm wala xayrin ju gëm la xoo ñeel ko mel mawti ci dee nee nag képp koo xam ne moom ngay xaar mu ñëw nga ndax nga bëgg ca yow jullit bi xamal ne dee ko gën ci yow waxan Maalik ibni Maqoolin xaala mu ne balaxa nii jot na ma ne ann awala suróorin naka aji njëkki mbégte yadduxul moom dana dugg xalal mu'mini ci aji gëm al mawtu mooy dee limaa ngir li nga xam yaraa dana ko gis min karaamatillahi ci teraangal yàlla taala kawe na wa sawaab yi aku yoonam Maalik moom nee na digg naa ñu ne mbégte mi ëpp solo ci bu ëpp jullit di bég mooy bu faatoo ndax bu faatoo ba gis teraanga ji ko yàlla dencaloon ak yool ba rek mbégte muy bég moom mbégte moo xam mës na mbég nan mu ne mel waxaan ibni Mas'uudin qaala mu ne laysa lil mu'mini de li ñeel aji gëm raaxatul am nooflaay duuna liqaa'illahi ci lu taseeg yàlla waaw ibni Mas'uud nee na aji gëm dëgg-dëgg daal moom laa noppalu rek taseeg boroomam faatu ba taseeg boroomam waxaan Abi Darda qaala mu ne
maa min muminin amul jenn aji gëm illaa wal mawtu ndare nga xam ne dee xayrun moo gën la foo ñeel ko wa maa min kaafirin amul jenn aji wedd itam amul benn yéefar moom it illaa wal mawtu ndare nga xam ne dee xayrun moo gën la foo ñeel ko fa man lam yu saddiq nii koo xam ne dëggalul ma fa inna allah naka yàlla taxalaa kawe na yàqul dana wax ne wa maa la nga xam ne indallaahi nekk na fa yàlla xayrun moo gën lil abraar yi ñeel way baax ñi nee na itam wala yus si banna bu jort allasiina ña nga xam ne kafaroo weddi nañu ni annama num lii naka la ñuy muñal lahum ñeel leen xayrun li anfusihim ndax innama num lii lahum li yasdaadu isman wa lahum azaabun muhiin Abu Darda daa wax ne bu dee ku gëm yàlla ki dee moo gën ci moom bu dee ku weddi ki itam dee moo gën ci moom mu ne koo xam ne gëmoo li ma wax nag nga jàng alxuraan li ma ne aji gëm ji dee gën ci moom mooy la suñu borom ni wa maa indallaahi xayrun lil abraar yi la nekk fa yàlla moo gën ñeel way baax ñi maanaam ku way baax ñi dem faatu fekk la nekk fa yàlla mu dencal leen ko moo gën lañ nekkoon ci àdduna waaw te ba tey boo jàngaati beneen laaya mu ne gaa yi nga xam ne ñoo weddi yàlla yeexe gi leen yeexe ci kaw suuf ñu noos rek di wéy buñ defee ne aw yiw la ci ñoom dama ko def rek ngir ñu dolli ku bàkkaar ndax bu mbugal ga ñëwee gën a rëy waaw innama liyasdaadu isman wa lahum azaabun muhiin kon loolu tegtal la ci loolu al ayata bi ne al ayata mooy mottali laaya ja bi ne annama num lahum dafa jàllut bi ne al ayata mooy mottali laaya jàngal ba aaya jàll ba aaya ji jeex lañ jubli al ayata waxaan ibni Mas'uudin xaala mu ne maa min nafsi amul benn bakkan darat bi aji baax wala faajirat du caageen ab saay-saay illaa wal mawt ndare nga xam ne dee xayrun moo gën la xaañeel ko minal xayaati ci dund in kaana dem nekk na daran di aji baax faqad xaala wax na allahu yàlla taxalaa kawe na ne wa maa indallaahi xayrun lil abraar wa in kaana dem nekk na faajiran di ab saay-saay faqad xaala wax na moom yàlla ne wala yaxsibanna allazina kafaru annama numli lahum xayrun li anfusihim innama numli lahum li yasdaadu isman wa lahum azaabun muhiin al ayata kon moo tax mu ne motti li laaya ja dafa yem ci annama numli maanaam wax Abu Darda ak Ibnu Mas'ud benn lañ li ñu wutee rek mooy kii daa tudd jullit ak yéefar kii moom tudd ku baax ak ab saay-saay rek waaye ñoom ñëpp fañ tegtaloo benn la ndax bu dee ku baax ki moom nee na suñu borom nee na wa maa indallaahi xayrun lil abraar bu dee saay-saay bi suñu borom nee na ñi weddi yàlla buñ defee ne yeex gi leen yeexe ci kaw suuf ñi am bànneex moo gën ci ñoom déedéet dañoo bëgg ñu yokk bàkkaar rek te bugal gu mét bugal gu doy dal bugal gu doy waar moo leen di xaar kon ku ci nekk rek mel na ne kon dee moo gën ci moom waxan ibni malikin al ashari qaala mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam allahumma yow buur bi xabib yàlla na nga soppaloo almawta dee li man ñeel képp koo xam ne yàlla mu dana xam ne andi naka man rasuluka maay sug yonante waaw ko kilifa boobu nee na yonante bi nee na daa ñaan yàlla nee na kooku nee na yonante bi daa ñaan suñu borom ne ko sama borom képp koo xam ne wóolu na ne man mii yaa ma yónni kookee na nga ko soppaloo dee képp ku gëm yàlla gëm ne man mii sa yonante laa rek na nga ko bëggaloo dee na nga ko soppaloo dee waxan Abi Darda annahu naka moom wala innahu naka moom xii la waxee sonn la xoo ñeel ko ne ko maa tuhibbu ana loo bëgg xaala mu daal di ne almawtu dee Abu Darda ma suñ ko laaj ne ko waaw loo gën a bëgg mu ne dee rek waxan Abi Darda jële nañ ci Abi Darda ne annahu naka moom xaala waxoon na ne maa ahda addiya lut lii ñeel ma axi sama mbokk hadiyatan benn addiya maanaam benn kado ahabba bu gën a sopp ilay jëme ci man mina salaami ci nuyoo wala bala xam yi te jotuma xam ku jëlee ci moom xabarun benn xibaar ajabu bu gën a yéemu ilay jëm ci man min mawti ci faatoom Abu Darda nee na sam mbokkum jullit daal lu ma mën di may neew asalaamaaleykum ñaanal ma jàmm rek moo ma gënal doy na sëkk waaye nee na itam lu ma dégg ne dal na saa mbokkum jullit lu may dee ma dégg ne dee na rek moo ma ci gënal waaw ne adduna moom ndegam li fay yaa ngi fi rek koor goo doo gudd la jiw yooyu gudd
kon nee na rek dee ci lislaam daal dee ci ngërëm daal lu dal sama bokk ji rek lu ma xibaar ci moom rek lu may loolu rek loolu moom gën a waxaan Xubaada ibni Saamiti radiyallahu anhu qaala atamanna danaa mébét li habibi ñeel sama soppe an taxajjala mu gaawe mawtu koo faatoom nga li may mébétal saa soppe daal moom mooy rek mu gaaw a génn àdduna ndax àdduna daa bari ay wor soppi ko yomb ci lool te xaw ma fi yàggee dana soppi comme déet waxam xii la waxee soon na li tamimi yi ñeel ak tamimi yi ne ko ma tastahi ana loo foytu muy ana loo bëgg li nafsika ñeel sa bopp wali ahlika ak ñeel sa ñuñ xaala mu ne almawtu dee rek ak tamimi ne ko loo gën a bëgg sa bopp ak sa waa kër mu ne xanaa génn àdduna rek dal di dee waxam abdi rabbi yi jële nañ ci abdi rabbi ni annahu wala innahu naka moom xaala waxoon na li mag xooli ñeel mag xool ne ko atuhibbu ndax da nga sopp aljannata aljana xaala mu ne ko naxam waaw xaala mu ne ko fa ahbib kon soppal almawta dee ndax fa innaka naka yow lantara doo gis aljannata aljana xataa tamoota ba te nga dee dina ku ñuy wax abdu rabbi waxal na mag xool ne ko waaw ndax bëgg nga aljana ne ko waaw mu ne ko kon de sooy boo bëgg dee ndax dee moom moo la yóbbu aljana wala li fekk faatoo doo dem aljana ndax mooy diggale wi waxaan ko yooni bunil aswat jël nañ ci moom ni àndoo naka moom xaala waxoon na ne almawtu dee jisrun ab pom la ñu wax pom mu silul xabibi bi aji àggali soppe ba ilaa xabibi yi jëm ci soppe xam nee na dee yoon la wulay àggale ci sa borom léegi na ngaa sopp sa borom rek xamal ne dee moo lay àggale ci sa soppe boobee mooy li fekk faatoo doo taseeg moom waxaan ibnil Mubaarak an abi xatiyata jële nañ ci ibnu Mubaarak mu jële ci abu xatiya xaala mu ne ana xamun naas yi gën jaa xew yi nit ñi jasadun moo di aw yaram fi laxdi ci bàmmeel xat amina koo xam ne wóolu na min xasaabillahi ci doolu yàlla waaw loolu mel ne moom lu wax ji wóor a wóor la maanaam yàlla nga àtt ba tëdd ci bàmmeel te gisoo fa dara lu ñu reyat